jigéen ñoom ñu penc moo xam ne dañ koy tuddee Cheikh Ibrahima sikkar ba jant si bañ ko tàmbalee def yàgg ren nag yàlla dama caa yem boo gisee ma am fa weer sax le 14 la woon man lii daal li ñuy def dinaa leen ci jàppale kon dinaa leen xaar moom Moustapha la tudd waaye Baye Badara laa koy wooyee ñu bokk ñu ko keneen explique les temps da Baye Fall na gën a ñëw tuuti ñëwal. I'm Mustafa Fall from Soweto. The Sheikh has invited me. Thank you very much. I've got everything. The Sheikh has treated me very well. I thank everyone. I hope we continue in South Africa to request the Sheikh to give me all the time. mooy moom mi ngi tudd Moustapha jóge South Africa mu bëgg a continuer lii nga xam ne mooy melaw taalib yi mu jéem koo def forme muy sax ñu groupe lañ fa nekk boo xam ne ci Soweto ñii rek la ñuy def jërëjëf auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani Bismillah.